بسبا إن شاء الله تعالى سورة الحجرات وأخلاق أخلاقيات يتنك أدب يتنك يب نلير الكبوبة أدعى سر مسؤوليته بيجورج أدعى سر مسؤوليته بتي أدب المسجد يجيب إن فك نيو أحكمه عن نت ندنيه وديم دي يأكله تدنيه يك نيو يأكله لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون جلي بفر دم يب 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 دوي بس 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 تين فاس ولا بق بس بنيوار فاس دم مطور درجارو نين توك نين توك يلا يلا جابله تيلا بولن يجعل دو دانيو واخ دي يار كين ديدت dañuy jotal li borom neeg bi di wax rek waye waxuñu fi waxu alhaji malik waxuñu fi waxu ki tok waxuñu fi waxu ken wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma wallahi aw ken ko defé nak daw gor ñu déglu nak lañ tok te déglu jang fatiha ñu bokk ñun ñepp jang fatiha تكي صلاة الفاتح ني دا فا ديغ سانك كو واخ فاتحة بو جيك بي ني سانتي كو يالا تي لي باسي صلاة الفاتح بي ني نيان كو تي مو جاغالال ني لي تي كانام yalla nañ ko yalla boole defal ñun ñepp ñu bokk jang آمين بكي ينيب سيدي بكر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته نيني جي زيارة كليفي في تاو يب اك نجابوت جي ني ديكو دوري نك ci njabotu cheikh sidi hadji malik gi fi tok muy serigne babakar mi serigne sidi ahmed si cheikh sidi mohammed mansour moula abdul aziz ma nga ne ca gennaw ñu di len ndokel di len ziyara di sakku ñaan ci ñom di nuy nak bokk yeb bayiwunu ken ne buñu tuddé ñetti ñooñu ken ku ne li nga xamni yow mo la fi indi
ñoñe ñu tuddu njit lañu ci yalla ko dogal ne mom mi sen magla waye nak ne mi ngi top ci sen gannaaw ngir yalla ak sen barke mam bi ak sen bay yi fi teud ñu ngi nuyu gouverneur di gouverneur région bi di mbok di kilifa ñew bok ak nun guddigi ne xamna mom tank gouverneur sax indi wuko fi mom ak préfet bi tok ak maire dekk bi li nga xamni ñom mo len fi indi ëmbna seen liggéey ndax yonent bi cadre bi mu ne dara mën ko ëmb waye mom sallallahu alaihi wasallam mën na ëmb nak lu ne ñom nak ñu ñew fi ñewit nak ci fi ci sen place di sen waccu way di sen keur mam waye nak ñu dajé fi nak ak ay bokk yu bare ñepp nak di jami yalla fi ni tok ni li fi jagalal nit moy li serigne bay doon wax legui rek place bi dal place yalla la te yalla neena bu len di yekati sen baat ci kanamu yonenti bi kon kat ku ñew ci beureubu yalla wara gëna dal ndax yalla ak yonenti bi duñu ben yonenti bi reyna daraja waye mom lu mu am nak yalla ko ko jox bu len yekati sen kaddu ci wetam jagle la gu joge ca yalla wala ndigal ndax maggaayu sallallahu alayhi wa sallam kon dal bu nu duggé fi kenn ku ne la la yalla denkon yow momé ci daraja ak may summi ko ci biti dugg fi nak toroxlu ba lu mu neew neew nga am fi yalla bo genné solar sa mbum daraja wacce sa bop nak ngir yalla dede du tere doxi sa soxla ñi ngi ziyara nak ñepp di ndokkel ñepp di ñaan suñu borom fi ñukoy tambale ci bismillahir rahmanir rahim sant ci yalla yalla nañ ci yalla jappale bañu motaliko ci alhamdulillah rabbil alamin yalla may nu it limu ñu daan may at mu ne buñu dajé fi dinañu ziyarante ndokelante andando nak ñu ñep ñu ñaan yalla yalla nangul ñu li nga xamni mom lañu ñuy def bu ko nango it bolé ca nanguga may ñu mom yalla ñu fekke wat ko daw togon nu fi li lañu waxon yalla ak yenen yalla may nañu fekke wat nañu ko yalla nañ ko yagga fekke mu and ak jam jam ju matale rew mi yeb nak yeb jam ji yalla nañ ko yalla bolé defal bokki julit yi ñi ngi leen di ziyara ne liñ leen daan wax rek mënu ñu leena fay waye nak sen taxaway ak sen yi ngeen di def yépp lu ci nek
ci yeen rek lay delusi ndax kat man amila salihan fali nafsihi kon dal ku ñew fi tok ngir yalla nak ak yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundal ci guddem yi yow momé ka def ya nga nak ci yoon wa lolé ngay def nak yalla du jël payega wala tuyaba ga wala yol ba joxal lako kenen yow rek lakoy jox yalla na ñepp jot yalla bu dara neen yalla bu yalla delo dara ñi ngi nuyu alalamu islamique bi yeb di ziyara nak kilife yi ni nga xamni non rek lañ ko daan defé te kat nonu ñuko daan defé itam nak nonu lañu gisé suñu kilife gu bax ga daan ko def muy suñu wayjur di suñu serigne di mawlaya cheikh alhadji abd alissir ad-dabbaq bo waxtu bi masana jot gor gui nuyo fi nuyu mbolomi nuyu yit ay bokki julitam ziyare nak kilifa yi nek ci rewmi yeb commencé ko luga ci cierno bashiru tal ndokel ko ñaan yalla yalla bayil nuko fi tek ci madani tal cierno madani bu cierno muntaga ziyara ko ziyara wa keur bay ñass ziyara chanaba ziyara wa ties wa keur mam alaji ziyara wa keur mam borom touba muy seigne sidi mukhtar mbake ndokel ko nak mom ci guddik l'islam gi nga xamni guddigi kat julit yeb ñoko bok waye nak nuyu itam nuyu bu and ak ziyara sunu serigne di sunu mbok ñu bok nak li mu xawayatu fu nek nit taxaw fa wara liggey nak lu melni muy papa malik si ma nga ci sewiye ba fele ñu koy ndokel diko nuyu diko ziyara di jale mbok yep nak ndax liñu ñak ci fan yi ñakuñu sax borom alal dal mo jël alalam ñu xaw weet waye naqadi wuñu de ñakunu yit ndax liñ leen doon topé ci yoonent bi sallallahu alaihi wasallam la waccion waye terewul bam fa joge mom momul won liggey bi dañ ko ci liggey lo won yalla dogal nak bimu deme it ñenen tok liggeyu yalla la yalla du fi jog liggey bi du taxaw mo waral nak ruq bu ne nit tok fa di def lu mel ni bu sotte nak ñun ñep ñu bok yaakar ca talalando yalla loxo gannaaw cyant ñaan ko waye itam def ko hadiya ci sunu mam ju bax ji di cheikh sidi hadji malik nga xamni kat mom li yeb mom la moko fi sos bamu taxaw mu bayiko nak ci loxo njabot gi njabot goge teeku ci loxo yeñu ko wërati muy dox nak ba aksi fi bala aksi nak ci ñun ñi fekk na kat barkel na
yalla nangono ko ba valider ko mu sax nak muy sunu chance nak ñun ñepp ñu top ci nak ci sen jeexit di ci barkelu di jema gor gorlu di top dal ñom ci sen jeexit sen gannaaw rek li nak kuko amulit war ko créer pour mu am dagat cheikh sayyid hajj malik radiyallahu ta'ala anhu defal nañ ci lo xamni yalla mo diglé ni inna allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi bamu jeex mu melna nak cheikh sayyid hajj malik mununa indi nuniya wala abada buruq wala fala budda wala khilal yamta ñu nek ci ngar ngari waye dafta duggal lo xamni ci la bok muy burdu bi mu melna nak lo man di def yow ci yonte bi sallallahu alaihi wasallam la ci gëna fess ñaar rek la julli ci mom ak roy ay jikom ne defenen dal ñaar yoyu lenen nak mi ngi fi waye dal ñaar yoyu dara gënu len ci fess cheikh sayyid hajj malik inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مملنا نك برد بي بن بيت ميغي تي بو خامني كوكا واخ بن يون منانغ واي نك دانيو خامول نك كوكا واخ بن يون منانغ منغا نوبي مودوي سك واي نك لي جارين جام ci digentem ak boromam bu ko yalla defé def koy neub do xam fu mu ne yalla lambatula ba ba ngay daj rek ma a'dama allah mawjudan wa awjada ma'duman salatan dawaman laysa tanhasiru moy lo xamni amul tambale amul mucc mom dal fi adina soso ba fa adina di tukki salatu boba nay dox ñaan yalla yow mu defal la lolo bi yalla deful dara ba bi mu defé ba bi fi jele yeb salatu ala nabi bobu di dox buñ ci joté cheikh sayyid al-hajj malik motax ci yaatalam ak rafetalam ak nak beug ñepp jariñu fu nek nak mom cheikh sayyid hajj malik mu lambatu fa waye jangal ñu nak ni lambatu len yalla ken duko nap ci ben beurep fu nek nga koy nap fa tabarakallah lolu nak muy xewal nak ci ñun ñi ne te kat guddigu ne ñu jang ko doon na rek ben yoon ci atmi waye guddigu ne nga jang ko ba mu mag fut yu guddii bu ci yalla nango ben rek lepp dal di bax te itam nak nit ñu toll ni tabarakallah ñi ngay gis ñi ngi fi ñi nga gisulit ñi ngi fi njabot gi ah dafa yaatu de njabot gi dafa yaatu cheikh sayyid hajj malik njabotam dafa yaatu ñiñu gis nak ñi ngi ci jakkaji ñiñu gusilut ñi ngi ci jakkaji ñom nak ñi ngi ñuy gis daw wala daw jeeg rek ne dafa am mom mi ku ñew ci mom
netaliko dundu serigne babakar si radiyallahu anhu ak dundu cheikh alhadj mohammed mansour radiyallahu anhu netaliko nak sen dem te babakar mom judogul muni mom dagn ko ko netali waye na ñew fi wax ni njabota ngi fi go xamni beurep bi xatna ci ñom bu mënu ñoo téwé lu bari ma ñoo wo serigne bay mi waxuma ko dara dama ko ni rek nit ñi nañu yaatal ba ñepp xaj ne mu ñew wax lolu ñu yaatal ba ñepp xaj ne ci suba sa nak waja ñewon ci mom delu ci wat niko waw kan moy serigne bay abdou te kat bamuy wax ak serigne bay abdou dedet wax ko ci radio daf ko ko wax rek muniko waw kuy serigne bay abdou muniko rakam la muni mom mo wax nit ñi ñu dandu ba ñoña am place dugg si nañu ci jakk ji bekk nañ ci torop maana nak mene mom lim ci meuna netal nak lool rek la munu la wax lepp nak motax ñuni ñom ñi ngi fi de ci njabot gi lañu bok nañu len ci boole ren ji nit ki ñewat ci mom ne ko nenañu ci njabot gi lañu bok buñ len fatte mu ñëwat waxat ko lolu boole ko nak ak yeneeni wax yu bare nak yu bare lolu nak kon nak ñu xamni geneen njabot bi ngi fi teguñu leen beut waye ñom ñoñe ñi ñuy tek beut ñun ne wax nako sax mom mi niko neenañu écrasion yi nañu ko xawa sorel touti ndax daf leena sepp te ñi ngi ci bërb bi tok ñom né wax na ko lu bare dal lu bare né fofu dal la mëna yam ci ñom su ko défé nak légui né ñun ñi ci suñu biir ñu samonté ndax kat place bi itam lele sax nga dend ci ak nit mu mel na nit ko ke yow daf lay xatal nga bëgg ko dello fekk sa natou la fafsahu yafsahillahu lakum way yaatalante len li gën nak ci yaatalante moy yaatal sa xol yo kat kat yow momu xamulo ki nga dendal kan la kon dal kenn ku ci ne ko dendal ni man kat so deme ki lañ may wax bu ko lor tawattu ko ñuy ñaan yalla nak yalla bu nu joom ci dara ne waxna legi ñing leen di jaale bokk yi fi joge doole ko ci hajj malik touré cheikh ahmed tijansi moulay abdul aziz al amin sohna fatou si mansour ñom ñep nak suñuy kilifa lañu di bok nekkon nak ci suñuy kanam mel nak ñom niñu wara mel yalla jëlé leen fi yemewul de ne seyd hadji malik mi teud fi mo len gën waye yalla jëlé nako fi kiit kuko gën yalla jël nako fi kon nañ len paré ñun ñepp dañuy dem ne mom ci walu bopam nak
ne mom sidi bakkar ne mi ngi len di djeglu ne limu len di djeglo jamano lu ci djok wara jur njariñ sheytane duggu ca ne mom occupé wonna ben place ne occupé wonna ben place fi di yakar nak muy place talibé place njabot njurel sax dama ko dak ndax kan njurel ak kula meuna jur njurel ga man da baña jeriñ dara tektal yaangi fi yonta yalla nuh mo jur kanan ana kanan ana yonenti bi ana musa ana yonta yalla nuh sayna ibrahim alayhi salam namu melon ak bayam yalla bayina fa bayba yoniko mom ne kon budé ci dom yalla takale na ñaari wax bay ba itam niko bi xolu bay yeungato bay bi janok yalla wax ak mom muniko way buma ko waxati ci yow la jugge way bokku len dara mota wolof yeen yeney wax nan buy dana jur xetax ne yonta ali ibrahim yi non la deme ak bayam ne kon ñunitam adina mën nañu won suñu bop ba nga bëgg kula xolé ni diwoma jur amul solo wutal melo legi rek wax nañu ko ci tambali bi ni yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam bok na ci liñu yalla digal ci mom moy roy ko kon dayo amul dayo dal bel mi ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ne mu melna nak lolou chance la buñu am ci suñu dundu war ciate nak bu deugar ne deug na ku bax cheikh sidi hadji malik dafa nan wax ni man kat cheikh ahmed tijani moy sama serign waye sama roy way nak yont yalla muhammad la sallallahu alaihi wasallam te kat ñun ñaar ñep nak la fa yabal pour ñu mën ko gis fa tabarakallahu roy nak jikom ne pour ñu rek ñom ñaar ñep mu yabal len fofé pour ñu mëna roy jukum sop ko nak te deggu nak ci tiofel ga tiofel ga itam nak roy ga ak tiofel ga cheikh sidi hadji malik wax na ci lam ci wax boko bëgge deg moy saaku mëno ko tim di wax ba saaku ba jog taxaw fokk nga sol dara ca sakuba walaysa naf'un ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal mukhtari taghtadimi walaysa naf'un ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnatal mukhtari taghtadimi Maudane wa laysa naf'un ala hubbin bila amalin fatabi'an sunnatal mukhtari taghtanimi ne bu ko defé nak lolé loy wut yow jambi ci melokan
pour yalla geureum la yow euleuk monoko jele fen ndax yalla dajale na leppam def ko ci yonenti bi ni top len ci nak ne mo waral cheikh sidi hadj malik waxe no ni ni li ngeen di def dal fexelen ba deggu ci ndax kat ki ngeen ko digalel dara mënu ko ump man nañu naxante nak ñun ñi ci suñu biir lox daanu leer fuddu yuxu loolu nak ñu def ko yalla neena yukhadi'una allah walladhina amanu wama yukhadi'una illa anfusuhum wama yash'urun mom dal liñu def kon way nañ ko yemel sen bop buñ ci boole yalla ca kat dafa am lo xamni ki nga dendal mba nga bok yow ak mom momuko yalla moko mom sopp yonenti bi ak roy ko pour yalla la du pour ki nga dekkal de du burit sa wajur ne cheikh sidi hadj malik waxna ca melokanu tiofelga waaw fan nga koy feñale ci sop sunna cheikh sidi hadj malik sunna ak sharia la tek mom ci kanamam top ci sen gannaaw def ko nak kilifa kilé ko jité kilé koy sam mu jaar fañu reud rek fa yalla ni fi moy sama yon in hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili taalaw ñu boolo top yalla ta sax ci faw te ngoy ci la maam yaak baye jappoon te bañ tayal cheikh hadj abdoulaye simarine ilaahi ala sirati qaalaw alhaq top leen la bur wax ni mo yoonam weren yoon keneen na jël taalaw ñu boolo top yalla da sax ci faw te moy ci la maam ya ak baye jappoon te bañ tayal ilaahi ma'ad al fadli soom ñu ci yoon yawoon humu salaku akib ku moy yoon ya qad alal bu len xoti mukk xormay ñi baax ñi fi yalla tej ñu di khulafa o fi ibade lu ñeen xamul barakallah ne ñi nga xamni ñom lañ doon jale legi bok na ci soxna khadisar mu soxna astusi malik bok na ci doudou sall di setu cheikh sidi hadj malik do mu soxna safietu bu sidi ahmed si bok na ci sunu doomu baye di alhaj mustafa sisse bok na ci itam mbok mi fi joge barki dem di kilifa di borom xam xam di nit ku bax di cheikh ibrahim nyaf joge fele ci lewna nyafen yalla nako yalla tero ngeureumam bi jahi nabil mustafa mom ak ñi ñu tuddu ñepp kenn ku ci nekk fa nga jëm
yalla na la geunal fi ga joge ne ci nonu itam niyo yi itam di ak ziyari ndokel mambu kunte mi ci njaasam di kilifa nak di kilifa gu sedd gu bax gu lewet fa tabarakallahu momit ñu ziyare ko ndokel ko ak na kep ko xamni ki yaangi tok ci beurep togal fa diine ak sa njabot ñu ngi lay ziyara ñu ngi lay ndokel ñu ngi lay ñaanal yalla ñi ngi sakku yit ñaan ne sidi ablaye ciow lay ca layen sidi bakkar ne ñi ngi ñaan yalla yalla may ko wir gën ko fe bay mom ak njabot gi yep fa tabarakallahu ne bu ko defé nak légui ñoo ñepp nak ñu wax fi ay bok rek lañ waye nak dañ ci am ci ñun ño xamni nak kilifa lañu bi mu doore ci Serigne Bashir Cherno Bashirou Tall bi mu doore ci mom daf ko jital ndax mom dafa wara jitu deratu Cheikh Al-Hajj Omar Al-Fouti Tall mom la ne te digante Cheikh Al-Hajj Omar Fouti Tall ak Cheikh Sidi Hajj Malik mi dajewunu bay sopante dajewunu ñom ñaar bay sopante yalla la sop mu boole len te gisante wuñu kon yan bañu yenon Cheikh Al-Hajj Omar yan bañu yenon Cheikh Al-Hajj Omar Fouti ci tariqa Cheikh Ahmed Tijani bamukoy yenniku damagul way Cheikh Sidi Hajj Malik lako yenn ñu doore nak ci mom waye nak tejeko surtout Cheikh Ahmed Tijani ye nga xamni ñom ño nek ci pikine du njabotu Sherif Cheikh Sayyid Mohamed Al Habib yalla na yalla yok leram di len nuyu di len ziyara di len ndokel ci sen guddik mam gi mbokki ne nuyu rek ziyarante ndokelante mom lañ doon def rek ak yeen bëgg nak waxit nak ni bala ñuy tambali dal ñu ni yalla digënte daw ak ren li nga ñu fi defal gis nañu ko bala ñuy tambali wat nak len nañu sant li ba nopi buñu ko santé tambali lu bes ñaanat ci lañ daan ñaan ndax yaakar ni buñu ñaané yalla dana ko nang ne waxul mom de buñu ñaané ñun ñepp buñu bokké andano ñaan yalla mën nako nang ñi ngi nuy nak suñu dom di abdou mbaw mom mënu nañ ko sa bañu tuddu deet mom mënu nañ ko sa bañu tuddu waye dogalu yalla tax ñu tuddu waye dogalu yalla tax ñu tuddu ko nak mom amna ciir ci réew mi député la waye nak bala nek député set le fi takat nak set yi bari nañ fi nak ken tuddu len kon mënon nañ ko baña tuddu waye xam nga nak ciir bi yalla dogal mu teggu ci loxom dogalu yalla lañuy tuddu di ci sante nak yalla di ñaan yalla mom gouverneur préfet monsieur le maire Sidou Bakar ne yalla na len yalla jappale ne ñom kat yan bu 10 lañu amé adina jafé te lepp war len li len war nak nekul ci sen loxo yalla rek moko am
yalla mi ko am yalla na len ko yalla jappandalal ndax bu jappande ci njabot gi rek li jëm ci waye di sant nak sen taxaway ci tiwawal ne ndorte gamu gi balaka nit ñi di wax fekk na yeen ñi kat commencé gene bu yag yeen ngi ci liggey guddi ak beccëk fa tabarakallah luñ ci soxla defé ni ñun ñi dekk rew mi da lañ jafé ci yeen ñi lañuy ñew waye yaakar ji nak ci yalla la né yaakar ji ci yalla la né ñu def leen buntu nak sabab lu wut ko ci yeen yalla bu yaakar tas yalla yeenit bu sen yaakar tas yalla bu sunu yaakar tas geureum na xalé yi nga xamni ñi ngi ci daara ji di jappale serigne bay mi guddi ak beccëk di len taxaw di liggey di son bolle ko nak ak senum jang waye nak ha yeen ko wolof ne ko bëgg akara fokk nga ñëmé kani bo bëgge xam xam bu barkel sonnal yalla mussal la ci tuti waye barkel ko nak yalla na leen ko yalla defal ne kilifa yi fi dajé yépp nak seydou bakkar ne mi ngi leen di nuyu ne nuyu bi kat ne daf ko yamale won ci kilifam yi ne ndax mom dafa mas deg serigne abdou mi fi joge muy netali ne serigne babakar radiyallahu anhu dafa genné ci salam fekk ñepp tok mu daldi nuyo assalamu alaykum daldi tok tok bamu yag muni serigne mansour si mang lay nuyu de la ziar nipat bamu yag mu gessu ni ma samba sal mang lay nuyu nipat bamu yag muni jokkel ciow mang lay nuyu nipat yam fof tok bamu yag ne muni ku fek mansour ci mbolo boku nuyo nuyu nga diine ji yeb waye ku fa fek ma samba salit nuyu ko nuyu nga administration bi yeb ne jokkel ciwit ku ko nuyu nuyu nga homme d'affaires yeb nuyu nga société bi muni kon doyna wallahi kabarakallah lol nak ne motax mu gattal ko nit dal xel daf koy dab ne wax na len rek legi biñuy ñaan fatiha ji ñuy jang nañ len ko sante yalla ci li passé waye salatul fatih bi nak ñu ñaané ko li ci suñu kanam lepp defaru luñ ci bëgg rek am ko ci luñ ci ragalit yalla dox suñu digënté ak mom né daf ko dégg ci gëmiñ rek gëmiñu mbokk muy abib saxo mu wax adina amna lo xamni kenn duko jang ci téré waye ci xel rek lay naccé nga gatanuko jëriñoko fa tabarakallah lolu nak xel nangunako sante li yalla ñane ko li xel nanguna lol bu baax
waaw Seydou Bakar ne bu ko defé nak légui mbokk yi ñu commencé nak guddigi waye dal ba lañuy tej wax ji ñu nuyu procureur mi ngi fi Ibrahima Ndoye ziyara ko momitam ni ñu nuyu gouverneur rek fa tabarakallah nuyu famara Ibrahima Silla ci taxawayam ci jakkaji ci taxawayam ci kër gi ci taxawayam ci njabot gi santit bokar njay ci taxawayam du taggo du wajj waye lu war rek mu def ko fa tabarakallah ñu ko ci sante bu baax mawda sarit ñu ko ci sante bu baax nit ñi am nañu yene am nañu pass pass lu ne yene nañ ko ñi ngi ñaan nak yalla ku ci am chance yow la nga yene nga def ko yalla na la ko yalla nangul ku ci amul chance def la nga yene yalla na la yalla fay ci yene ndax yalla dina fay jëf dina fay yene kon dal Seydou Bakar ne yalla na yalla fay ñepp amin yalla ne ñi mu tuddu legi nak dañuy def nak ñoom ñoñu ñu tuddu te bëggu ñu kenn wax ko waye nak waye ñi man dañu bari daara ji bare soxla te ñepp defunu kon nak wa ñi wara def mëna def te defunu ñu yëgal leen ñi def ndax ñu mëna topando ñi def né lool nak bok na ca way kat yi ñu di leen sarax ci la bok mbokki duggati nañu ci gam né duggati nañu ci gam na kenn ku wa kenn ku nek Seydou Bakar na wax bismillahir rahmanir rahim lepp lu nit di def né lepp lu nit di def te jitalu ci bismillahir rahmanir rahim jef je man na baña antu kon nañ len jital yalla ci lepp ñu julli ci yentela muhammad sante ko yalla mom mi nga xamni li jafé won yépp yombé na ci yentela muhammad ndax yenenbi rams la ci yermane yalla yermane nak bo amé ndimbalam way ko yeramul do ko dimbali way kon ko yalla yeram dana la dimbali ta yonenti bi ci mission bok na ca taxaw taxaway yermande wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin mu melna lol dong la ko yalla san bo firé wax ji lol rek lay don yoni wuma la nak pour dara lulul nga taxaw taxaway yermande ci sama kanamu jam yi ورحمةً إذ ما با جزل بلا وهم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا من مغتال في القدم سيدي والله العالمين عودا ورحمة إذ ما با جزل بلا وامي
سيد الحاج مرني عنا محمد وتهلا في القيد سيدي والله أرسل للعالمين هدى ورحمة إذ مضى جزل بلا وامي صلى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا على محمد المختار في القدم. بارك الله. والله أرسله للعالمين هدى رحمة سوغنيو بلا نجا جوك سي رحمه بي فك نغا فك نغا فك نغا تيغو سي يون فك نغا تيغو سي يون ني كونديشن باغي نون ناك ان الذين امنوا وعملوا صالحات فك كونديشن دوك ne nak hudan joju moñu manki kenn ku ne am nga yow loy xalat lo xam yalla xam ko te d'accordu ca kenn ku ne am nga xalat ne mom lo xon sank rek ni melokan yenn yi yalla melal nako ci alquran bu yag ne am na ño xamni yalla gennena len innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim anzartuhum am lam tunzirhum la yu'minun wa lan mako waral khatamallahu 'ala qulubihim wa ku yalla di bokato yow doto bok top ci nak indi nak ñi nga xamni ñi ngi ci yoon te mu bekk ci ñoom indi itam ñi nga xamni itam jul wajhay ni rek lañu xamu ko sala yura'una an-nasa wala yanthuruna Allah illa qalilan mudabbirina bayna dhalik la ilaha haula wala ilaha haula lol nak ne lol nak jotaay bi bari na ci jotaay bi lol nak mom bari na ci jotaay bi yow dal ken xam fo jëm jëmo fi jëmo fe mom bari na ci jotaay bi lol ku neex bar rek ñew hadara bo hadara bo nopi guddiye ci dess yeb nga dug ciay ciay ko rek hadara bo rek lol nak mi ngam du fi jog nak nit moy gor gor lu nak degeural pass passam ba mucc ci yalna fek yalla and ci nak ci nga mucc nak gannaaw lol nak ñu nuyu nak suñuy bok ñu joge ci jolof di njabotu gog alhaji musa dia mu yonne fi delegation domam jite ko mohammedul habib ak mbokam khalifa dia ñu ngi fi tok ci suñu bir ñu ñegal ko ñepp ni ñew nañu ci lañu bok nak الحمد لله رب العالمين كون نك نون نيب ني اندو بوك جانغات بنن فاتحه جانغات صلاه فاتحه تامبلي كولي ني بغا ديف نون نيب ني بوك جانغ فاتحه صلاه فاتحه سبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا دين المتحيرين ويا غياث المصاغفين ويا مخرج المحزونين أغثنا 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 قضيت فرضينا وفوضنا أمورنا إليك يا رزاق يا فتح يا باسط اللهم اجعل لنا
من أمرنا فرجا ومخرجا واجعل آخبته خيرا اللهم اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا واجعل آخبته خيرا اللهم اجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا واجعل آخبته خيرا بحق اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والأرزاق والبركات والفتوح والرضوان والنجاة والفلاح والتوفيق والتسهيل والصحة والسلامة وطول الأمر والقبول والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والمضرة والأمراض المخوفة الفتاكة والموت الفجأة وميتة السوء وسكتة القلب وعين السوء ومكائد الأعداء والمصائب والمعايب والنوائب واللوازم والوساوس الشيطانية والشقاوة والخسارة والهلاك وقصر العمر وتضييق وتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الفاتحة صلاة الفاتح صلاة الفاتح بسم الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمن توكل جيران بذي سلام ماذا تدمع جرى من مغرة بدم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أم هبت الريح من تلقاء كظيمة وأومض البرق في ظلماء من عظم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما لعينيك إن قلت كفوفها ماتا وما لقلبك إن قلت استبق يهيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسلم منه ومضطرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لولا الهوى لم تريق دمعنا على قلال ولا أرقتني ذكر البان والعالم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت بي عليك عدود الدمع والسلام
سقامي خلق كل وأثبت الود حق يبرة وطنا مثل البحر على خديك والعنم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كل من نعم سار الطيف من أسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل من يا نائم من هوى العذر معذرة مني إليك لم تلومي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل من عدتك حالي يا لا سري بمستتر علي وشاتي ولا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل من محطني النصح لكن لست أسمعه إنا محب عني العذار بصمامي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل من إني اتهمت نصيح الشيب في عدل والشيب أبعد في نصح عن التوام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل من مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل من مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل من فإن أمارتي بالسوء ما اتخذت من جالها بنذير الشيب والهرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل ولا أعد من الفعل الجميل قرى ضيف ألم بلا في غير محتشم لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم من لي برده ماح من غرايتها كما يرد جماح الخيل باللجنم فلا تهر بالمعاصي كسر شهوتها
إن الطعام يقوي شهوة النائم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والنفس كالطفل إن تهمل شب على حب الرضاء وإن تفتمه ينفطم. فاصرفها وحذر أن توليه إن الهوى ما تولى يثني أو يصيمي. ورائيا ويزي أعمال صائمة وإن هي استعلتي مرعى فلا تسيمي. كم حسنت لذة للمرء قاطنة من حيث لم يدري أن الصم في الدسم. واخشى الدسائس من جوع ومن شباع. فرب مغمسة شر من التخم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. واستغرق الدمع من عين قادم تلعت من المحارم والزم حمية الندم. مولاي صلِّ وسلِّم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وخالف النفس والشيطان عصيما. وإنهما ما حظك النصح بالتيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نصبت به نصر لأقوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نصبت به نصلا لليقوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أمرتك الخير لكن ما أتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرضي ولم أسومي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وصل ربي على الهادي وشيعتي وصحبه من لطي الدين قد نشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله أرى وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصر. أذكى صلاة وأنماها وأشربها يعطير الكون ريا نسريها العطير معبوقة بعبيق المسك زاكية من طيبها أرجو رضوان ينتشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عد الحصى والسرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والبدر. فلا يصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعد وزني مزاقيل الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمطر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وعد ما حات الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والوحش والطير والأسماك ما نامن يليهم الجن والأملاك والبشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والذر والنمل ما جمع الحبوب كذا والشعر والصوف والأرياش والوبر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك
خير الخلق كلهم وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق كان المذحشرا وعد مقداري سامي الذي شربت به النبيون والأملاك وافتخرا وعد ما كان في أكوان يا سندي وما يكون إلى أن تبعد الصور في كل طغرة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرض أو يداروا لا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كل ملء السماوات والأرضين ما جبل والفرش والعرش والكرسي وما حصر مولا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل ما دام الله موجودا وأوجد ما دام صلاة دواما ليس تنعصرا مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما أعدم الله موجودا وأوجد ما دوم صلاة دواما ليس تنعصرا مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما دام الله موجودا وأوجد ما دام صلاة دواما ليس تنعصرا مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل تستغرق العد ما جمع الدور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر أولى صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا لها أمد يقضى فيعتبر مولا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد أضعاف ما قد مر من عدد ما ضيف أضعافي يا من له القدر مولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مولا
الخلق كل مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفاد منتشر أولى صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا أولى يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واغفر لي قاريها وسامعيها يا ربي واغفر لي قاريها وناظميها يا رب والأتباع قاطبة ما جن ليل الديالي أو من الصحراء مرضى عن شيخنا تجاري خدواتي شريف شيخ المشايخ يا طوبى لنا وفرق مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل وعبده نجل عثمان الذي انتشر موضع به طريقته يا عبد بل وذر مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على الحبيب وآل البيت كل مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبي خير الخلق كلهم يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على الناصر وآل البيت كلهم صلي وسلم دائما أبدا على الشفيع وآل البيت كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار بالقدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار بالقدم وصليا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا
fatiha kenn ku ne na jang fatiha ak ben pere salatul fatihi def ko hadi yonent bi sallallahu alaihi wasallam ñaan yalla yal nañ yalla may ñu agal ak jam ci daraje yonent bi sallallahu alaihi wasallam سيدي بكر الحمد لله رب العالمين ني كو فك تامبالي بي يالا نغا فك مجغ تفك كو نك اكس ساغو فان يي باسي ني فان يي باسي ريك خينا ديغلو نين خول نين تيليفزيون ني خينا سا ديغلو نين تيليفزيون ولا نين خول télévision papa malik si waxtan na ci recommandation yi ñu joxe yépp recommandation yi nga xamni mom lañu joxe yépp mom papa malik wax nako lepp lu jëm ci ci gam gi ci lepp lo xamni mo jëm ci gam gi li ci ëpp solo waye dal né li ci ëpp solo moy auto yi nga xamni ño jëm ci ci gamu gi té ñuy yeb nit ñi ñuy yeb len né té ñu dawal ndank gaaw né gaaw ag fa nga bëgg ag moko gën né té ndank nak du téré ag dé né borom auto yi nañu bayyi xel jaamu yalla yi ñuy yeb nañu bayyi xel jaamu yalla yi ñuy yeb dawal ndank def seen xel ci auto bi def nak seen xel ci auto bi té ak seen ñaari loxo té baña rawante fexé ba indi nit ñi dello len ci jam yalla barkel sen liggey mo gën lañ cey senu ba tax ñuy yakamti lolé kenn du ci jot kudul kuko yalla jox né wudde yomna waye am nak na ca yalla and bu ca yalla andul lo wut wut do am dara yalla bu ñu ñak dara né kon dal mom seydou bakkar mi ngi koy waxat né ñi ngi denk dal borom auto yi ñu bayyi xel ci seen liggéey bayyi xel ci ñi ñu yeb bayyi xel ci tali bi nga xamni momu ñu ko ñom kenn wax nit ñi yit ni len kep ku jog jëm ci ci gamu tiwawon bul ni ci kenn nga jëm da nga nan man dal ma ngi jëm ci yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla nañ ko yalla jappandalal ne ñuy ñaan nit ñi ñoom itam ñu dal doxé ndank waxé ndank defendank ba liñu sumbu mu soti ci katunu yalla ak mbaxam yalla nako yalla def mbolo mi nak amna ño xamni xam ngeen ni duñu fanan tiwawan dañuy delu fañu joge won ñaan gi serigne bi daan ñaan ne ñaan gi serigne bi daan ñaan ne serigne bi dafa daan wax ni yalla na len yalla delo ci jam amin chauffeur yi yalla na len yalla sam auto bi ñuy dugg yalla na ko yalla sam yalla bu pono toj yalla bu organe yaqku yalla bu auto drapé yalla bu bar de coupulement dok ñi dugg ci auto bi
yalla sam len gannaaw bi yalla samme auto bi samal len yon wañuy jaar sam ñi jitlé sam ñi dublanté yalla na yalla sam ñi dajé ñep ñew ci jam delu ci jam nek ci jam jojja bañu tassé wat fi gannaaw lol nak ci touru keur cheikh seyd el hadji malik ñu yëkëti ndial jox ko cheikh seyd mohammed el mukhtar mbacké bu mam borom touba ci njabot gi nga xamni nattu dal na len ci maggal gi passé né sen bakkan faatu ca yalla na len yalla yeureum né ñom kat ñi jogon di dem lu bax lañ doon wuti waye nak ñu daj ak dogal nak mom ken mënu ci dara ki dogal nak yalla na len dogalal lu bax fañu nek tay yalla nako yalla def seydou bakkar ne mi ngi delu wat ne di gërem ñepp nak way kat yek gan ñek dedet fi sax gan bare wu fi